kii ak Pawlish mais Pawlish jënd naa ko jënd bii Pawlish dama koy bàyyi kër ga Pawlish dama koy bàyyi kër ga non waxuma Pawlish nit de sànq ba tey na leer Pawlish xar yéen xanaa doo leen wax ki ko tuddee xar mi moo ko tuddee ba mu law te kooku bu taxawoon ne la si ngom Hollywood suba àddina yëpp ne la si ngom Hollywood Wally Seck moo xool xar mi ba mu neex ko mu ne Pawlish kon aw ma droit ñëw jënd Pawlish xar ci Pawlish xar laa jënd boole ko mii non bii kenn du ko lekk daa amee bëñ gisoo ko kaay xool ko kaay zoom ko Bamba Mbaye loo wax j'ai vu beaucoup de on m'a dit ku ñëw ci daralu Paco Maodo Mbaye gi ci daralu Wally yaakaar naa ne xar yi fi nekk benn du ci toggal 100% laadum man de chaque année maa dëkk Ouest Foire di bur géwlu Ouest Foire di géwlu Wally Aliou Seck waaye at mu jot fii laay jënd ca montre yu baax yi bokk heure ñëpp fii la ñuy jënd Cité Nouvelle yi Nord Foire Ouest Foire ak li ko wër ak nit ñu baax ñëpp ci Paco gor see nga xamante ni mooy jàpp teewoo bàyyi ci bëgg Wally sincère ci Wally muy Paco Maodo Mbaye l'international l'incontournable l'homme social l'homme des grands événements dama ni am bongo waaye nag xar maa ngi ne li waral coow li Pawlish Mbaye ngi ne waa am looy def fii man damaa ñëw jënd si xar ma ñëw ci fi nga xamante ni mooy daralu Faramareen yi fekk si Paco Maodo Mbaye mais Paco xar mi rafet na de bii day fu mu jaar dem si ma soor waaw xar mi laa ñëw jënd si Paco bii loo ma koy jaaye waaw ñëw leen non bii day dem si ma soor xar mi day dem si ma soor xar mi xale la du ràjji xar mu baax la fii nga xamante nii mooy kii Faramareen bi képp koo xam ne bëgg nga lu baax képp koo xam ne bëgg nga xar mu riis xar moo xam ne nii xale la te xar moo xamante nii dafay baax xar moo xam ne dafay tabaski ñëwal fii loo am prix grand ba prix petit ba da ngay mër prix petit nga ne waaw moom cat baaxul dafa amee bëñ yéen nga cat bu rëy rek semmal cat moom bu rëy rek semmal wax ji yëpp rek dafa amee bëñ yow toogal daa amee bëñ gis nga ko daa amee bëñ dafa expliqué waaw yéen ñi nga xamante ni yéen ñëpp ñëw leen fii yomb na baax na xar yi baax nañ loo am xar ñëw leen waaw